bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim mbokk ñu ngi leen di ziar di ñëw ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen ci téere bii di al axdari yu mooy jàng sa diine ci saw làkk moom lañ tubbee jotaay yi di la wax ne boo abonné gu rek aboneel partagé tey sem vidéo yi ndax say mbokki jullit gis ko jëruñu ci sunu bind bi jàll jàngoon nañ lan lañuy wax faratay njàpp tey nag ñu war a ñëw ci sunnay njàpp farata yi mu ngi nekkoon ci juróom-ñaar teqale woon nañ ko tey nag ñu war a ñëw ci sunna yi moom mu ngi toll ci juróom-ñett sunnay njàpp bi ci njëkk mooy raxas sa loxo yi booy tàmbale njàpp nga raxas ko ñetti yoon da ngay xallil sa baaraami loxo yi nga bàyyi xel loolu raxas googu mëntu ñàkk sunna la nanga ko bàyyi xel boo koy raxas nga yéene wale ko nga xam ne sa loxo yi lu mu set booy tàmbali njàpp faw nga raxas ko balaa ngaa continuer mëntu ñàkk jàppal ne loolu mooy sunna bi njëkk ci sunna yi njàpp nga raxas ko ba mu toll fii ci tikki njare yi fii lay yem bu ko defee na ngay xalil baaraam bu baax a baax a baax ndox mi dugg ko bu wér. ñaareel bi mooy gàllaxndiku bu ñu ko waxee mooy nga tibb ndox mi sex ko yëngal ko yàbbi ko loolu moo tudd gàllaxndiku soo ko sexoon yëngaloo ko yàbbi ko du tuddut gàllaxndiku boo ko sexoon wan na ko yëngal ko wan na ko tudd gàllaxndiku faw nga yëngal ko yàbbi ko mu doog a tudd gàllaxndiku ala kulli haal. ñetteel bi mooy li ñu tuddee soraxndiku mooy nga dugal ndox mi ci biir bakkan bi nga tibb sa loxoy ndox ba mu tiim bakkan bi nga xëcc ko bu fekkee wooroo nga xëcc ko bu baax a baax mu jàll ci biir xaysoon bi bu fekkee nag danga woor nga xëcc ko ndànk daa téye fii sa kaw wal ko mu génn wal ko ndànk bul def far ndànk rek wal mu génn ala kulli haal loolu sunna la. juróomeel bi mooy delloo sa masa bopp bi waxoon nañ dem farata la kon delloo si gi sunna la. juróom mbenneel mooy masa sa nopp yi waxuñ nga masa bu bi rek jàll masa noppi de déedéet da ngay yeesalaat ndox mi sa loxo yi ba pare doog a ñëw masa nopp yi ba mu daj nga daal di bàyyi jaru taral masa rek bàyyi noonu waaye nag noonu tim ginnaaw bi nga masa sa bopp bi balaa nga masa nopp yi nga yeesal ndox mi loolu sunna lañ koy jàppee mooy juróom-ñaareel bi. juróom-ñetteel bi nag mooy nga toftale farata yi ni nga xamee ne farata yi mu ngi tàmbalee ci raxas xar kanam nga toftalee ko noonu teg ci loxo ba ni nga yeggi ci tànk nga toftalee ko noonu loolu sunna la waaw nga xam ne boo ko ñàkkoon toftale da nga bàyyi sunna rek waaye teew njàpp ba baax na waaye toftale ko noonu sunna la nga bàyyi ko xel noonu kon lii mooy sunnay njàpp juróom-ñett yii mat naa bàyyi xel mat naa ràññee pour nga xam bu baax a baax lan mooy farata si njàpp mi ak lan mooy sunna si njàpp mi xàmmee lan mooy farata si njàpp ak lan mooy sunna si njàpp mi ban importance la am mooy lii ñuy waaj jàng moo la koy xamal lii ñuy waaj jàng moo lay xamal njëriñul xam farata ak xam sunna kon wax nañ la lan mooy farata njàpp waaye wax nañ la tim lan mooy sunnay njàpp léegi nag lan mooy àtte bi koo xam ne dafa bàyyi farata mooy dafa fàtte farata wala mu fàtte sunna wala mu fàtte ab diggante ci yaramam xam nga bi ñuy jàngalee faratay njàpp ci raxas loxo waxoon ne del bàyyi xel fii ci conc yi wala ci tànk yi suuf tànk yi léegi nag bu fekkee da ngaa fàtte ab diggante lan mooy àtteem moom la war a jàngal léegi nii mu ne bu fekkee da ngaa fàtte farata mooy loxo par exemple cër bu mat sëkk farata la nga fàtte ko dem ba commencé raxas sa tànk yi sa xel dem ne man nag raxasuma sama loxo bi di kon lan mooy àtte bi mooy dëppaatal nga ñëw raxasal loxo bi boo pare continuer waat njàpp mi ba mel ni fi nga tolloon nga continuer njàppaat ba mu yegg bu fekkee diggante bi nga ko fàttee ak bi nga koy fàtte bi yàggul loolu mooy benn àtte bi. ñaareel àtte mooy fàtte naa farata bi waaye yàgg na ba ma far julli ba pare sax kon boobaa damay ñëw maanaam yéene yéggali farata bi ba pare bu ma pare dem baa mu juwaat julli gi nga xam ne julli woon naa ko laataa mooy fàttali ko farata bu ma fàtte woon yaa ngi dégg kon loolu mooy àtte yi. léegi bu fekkee dama ko yéex a fàttaliku damay dikk baa mu waat farata ba ma fàtte woon kese ànd ak yéene sama jaan wàcc bu fekkee julli woon naa ma baa mu waat julli ga bu fekkee dama ko teel a fàttaliku nag damay ñëw baa mu waat cër bu ma fàtte woon te muy farata bu ko defee nag ma daal di continuer woon njàpp mi mel ni foofu la tolloon ñaari yooyu mu am dafa am différence ñaari yooyu bu fekkee teel nga ko fàttaliku ñëwal defaat farata ba nga fàtte woon
continuer njàpp mi. bu fekkee da nga ko yéex a fàttaliku nag ñëwal defaat cër ba kese ànd ak yéene. bu fekkee julli woon amul problème julli ji bu fekkee julli woon nga ba pare nag nga baamuwaat julli gi ndax ba ngay julli woo ci ak laab te xam nañ la mënoo julli te àndoo ak laab. bu fekkee ne la nga fàtte sunna rek la woon lu mel ni galaxndiku nga fàtte woon wala soroxndiku wala yi nga xam ne moom la limal léegi mu bokk ci sunna yi moom nga fàtte woon bëgg nañ nga defaat ko. bu fekkee da ngaa bëgg julliwaat ci njàpp mi bu fekkee da ngaa bëgg julli ci njàpp mi nga yor julli ci sa kanam mooy am na julli bi nekk ci kanam bëgg nga ko julli te njàpp mi nga ko bëgg jullee kon ñu ne la ñëwal defal sunna bi nga xam ne moom nga fàtte woon. bu fekkee njàpp mi bëggoo see julliwaat nag amul problème ba tey itam nga dégg ci doo baamuwaat julli gi ndax sunna kese nga bàyyi woon ci njàpp kon doo baamuwaat sa julli gi nga xam ne julli woon nga ko ba pare julli goo ko baax na kon nga dégg ci ne xam sunna ak xam farata aw njëriñam mu ngi noonu. bu dee farata nga bàyyi da ngay baamu farata ja ba pare baamuwaat lépp loo ci defoon ci farata. bu dee sunna la nag dañ la koy baamuloo ngir bu fekkee da ngaa bëgg a defaat njàpp mi julli farata wala dañ ci bëgg julli wala dañ ci def loo xam ne rek boo koy def njàpp lay laaj ñu bëgg boo koy def nga def ko njàpp boo xam ne farata yi mat na sunna yi mat na moo tax ñu la koy baamuloo wat. bu fekkee da ngaa bàyyi ab lum xanak ab diggante lum xam mooy ab déndéer diggante bu xaw a ndaw sa yaram rek nga bàyyi ko raxasoo ko kooku bu fekkee da nga ko bàyyi da ngay ñëw rek yéene ko daal di ko mottale kooku moom du cër da nga koy yéene rek raxas ko mu mat. waaye nag bu fekkee ne da ngaa julli ba pare da koo def da ngay baamuwaat sa julli gi da nga xam ne yow julli woon ci ak laab gu mat kon da ngay baamuwaat julli gi da ngay dikk yéene mottali la nga fàtte woon moo xam ci loxo la ma ko joxe misaal rek fii waaye war naa nekk tam ci sa tànk yi waaw kon boobaa da ngay dikk mottali ko ànd ak yéene boo paree bu fekkee julli woon nga dem julliwaat ndax sa julli gi baaxutoon ndax ba ngay julli woon ci kaw ak laab bu fekkee jullee goo woon nga dem julli ji rek xalaa kulli xaal. kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon sunu bindu tey jàng nañ lan mooy sunay njàpp jàng nañ atte boo fàttee farata jàng nañ atte boo fàttee sunna waaye jàng nañ atte boo fàttee ab diggante ci sa yaram ndax nit ki mën na jàpp ba yàgg am ko ne ko saf yi ka toyut kon day dikk yéene mottali loola tem julli ji bu fekkee da ngaa julli woon ba pare da koo def yéeneel mottali ko waaye da ngay julliwaat kon incha allahu taala loolu moo nekk sunu bindu tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu